alhamdulilahi rabbil alamin sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ak jullit ñu ngi sant sunu borom mawlana tabaraka wa taala ñu ngi julli di sëlmal ci sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di leen fàttali ragal yàlla te di ci jiital sunu bopp bokk julli sunu borom mawlana tabaraka wa taala nee na ci téere bi yaa ayyuhal lazina amanu atiiwu llaha wa atiiwu rasula wa ulil amri minkum nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla topp leen yàlla topp yonante bi ak ñi méngoo mbir yi ci yéen muy kilifa yi nga xam ne jàng nañu ba am xam-xam te ragal yàlla waaye mun a fa in saa boo xamee ne tanaasaxtum fii sayin jooyoo ngeen ci mbir di ko xëccoo farudduuhu ilallahi wa rasul delloo leen ci yàlla ak yonante bi in kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri zaalika xayrun wa ahsanu ta'wiila su fekkee ne gëm ngeen yàlla ak bis penc loolu mooy li gën bu waxaat fa nee na walaa takuunu kallaziina tafarraqu waxtalafu min ba'di maa jaa'ahumul bayyinaatu wa ulaa'ika lahum azaabun aziim borom bi nee na walaa takuunu bu leen nekk kallaziina tafarraqu di mel ni ñi nga xam ne teqalikoo nañ waxtalafu min ba'di maa jaa'ahumul bayyinaat ñu wóote gannaaw ba nga xam ne dikkal na leen lu leer nañ muy alquran karim nee na ñooñee ulaa'ika lahum azaabun aziim mbugal mu mag mu ngi leen di xaar bokk ji bi alquran leeralee lii amatuñu layo di wuute ak a teqalikoo rawatina ci pas-pas ndax wuute gu bari mooy jur teqalikoo di jur mbañeel bokk jullit bu la doon limal ay noonam suñu dee ñett ñaar ña wala ñett ñëpp ay jullit lañuy doon ni moom loolu nag di lu juuyoog alxuraan di lu juuyoog njàngaleem sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñun ñëpp wala ñu bari jàng nañu ci alxuraan borom bi digal nu benn bañ a teqalikoo yonente bi saa sam nee na benn jullitam du mat lu dul la mu yéene boppam na ko yéene mbokkam ñu yëpp mbokk jullitam yëpp ñun ñëpp jàng nañ loolu waaye teewul nuy wéy di teqalikoo di juuyoo ci sunu biir kon noo ngi jàng alxuraan di jàng hadis yoon saasam waaye topp nu ko bokk yi juróom benn milliards yi ñu wax ne mooy àdduna bi benn ak genn wàll lañu ci nun jullit ñi waaye ni ñu teqalikoo ni ñuy wuutee ci ñi ci des meluñu noonu lu mën a xew ñoom lañu gëm bennoo nañu ja te li ñuy féewale nag génnul ñaari mbir koom-koomu àdduna xeeb pas-pasu sab nawle bu dee ci sunum réew nag looloo fi ëpp mooy ki ma gëm moom la ñëpp war a gëm ku gëm keneen nga sikkal ko xeeb ko ndax ki ma gëm moo gën ñëpp kan moo la ko wax yaa ngi tàmbalee juyoo ak alxuraan ndax alxuraan tere woon na la taskiye sa bopp yow waxuma laa keneen borom bi noonu na falaatu sakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa bu kenn sellal boppam suñu borom moo xam ñi ragal yàlla gannaaw sa bopp lañ lay tere nga taskiye ko nag kon keneen koo taskiye yaa ngi juum ndax xamoo la xew di gëm ak boromam dangaa rafet njort ci moom rek kon ku gëmul li nga gëm na nga maandu ci moom maandul ca la mu gëm waaye ku gëmul li ma gëm nga xas ko xeeb ngëm-ngëmam yaa ngi tooñ te tooñ bu ñu la baaru des koy fay bis penc te yaa ngi koy fay ci sa jëf yi borom bi nangu ba dee cal la ko ca la ñu koy fay bokk yi lépp loo xam ne mënoo indi aaya loo xam bu ko saxal mënoo indi addis bu ko leeral gëm doo ko ñëpp du yomb lépp loo xam ñàkk koo gëm du tees ak njulit mat ñàkk koo gëm du jur lor te doomu aadama mën ngaa woyofalal lu nekk mën nga koo woyofalal lu nekk ngeen jàmm ba mu des pas-pasam soo woyofalee pas-pasam rek fitna judd seen diggante fii ci àdduna soo laaxira ñu jël ci sa wiiw jox ko ndox tooñ gi nga ko tooñ ndeem am nga fa wiiw soo ko amul ñu sëf la ci ay bàkkaaram nga gën a diis te bokk yi foofa ñàkk fa wiiw dara jëru ko waxuma laa dolli ko fa bàkkaar aaya bii may bëgg a jàng loolu lay misaal borom bi nee na wala takunu kallati naxadat xaslaha min ba'di quwwatin ankaasa borom bi nee na bu dee nekk di mel ni ka nga xam ne dafay yendoo ëcc ba ngoon jot mu tasaare lam ràbboon répp wisaaw
gannaaw bu ma ca defee coono bu metti ak kàttanam te mooy sonn ci mbir jeexal ci sa doole ak sa jot ba jariñoo ko des ci nga toll ca noonu borom bi nee na bu ñu ko def loo yendaw ëcc su ngoonee nga firi ku nite du ko def te loo jaamu yàlla te maandu woo yëgal ne lii moo lay dal soo liggéey te jamono jii lu yaatu la sëgg ci sa derub nawle di ko yàq lu ñaaw ngir wuute pas-pas bàgg ci tooñ wasilaam ba nekk barsax te tooñ ba tooñ jeex tooñ gi ci yées mooy tooñ ku nekk barsax foo koy baaloo ak tooñ ku mën a dékku te mën a muñ koo xam ne loo ko waxit mu ne pat genn tooñ baaxul waaye tooñ ñaar ñi ñoo ci yées bokki te tooñu léegi dafay wër adduna ndax réseaux sociaux yi moo tax ñépp a koy gis te ca lay des bët bu set waxtu wu ne muy gën a bees kon mbokk yi li gën a bari ci li ñuy teqale nanu xam ne du pas-pas waaye farfarloo te farfarloo baaxul day faral di wax du koy farfarloo ñaare du maandu fa mu far du fa gis sikk mukk waaye fa mu farul faw mu wax sikk sa tax farul foofa donte amu fa lislaam nangu na féete farfarloo lay tere bokk yi lenn ci jullit ñi ni ñu mën a xajoo ku ñu bokkalul diine mënuñu koo xajoo ki ñu bokkal diine te pas-pasi tariixa wutale leen waaye borom bi nee na si bis pencee dina nu àtte ci li ñu nekkoon di ci wuute fallaahu yaxkumu baynahum yawmal xiyaamati fii maa kaanoo fii yaxtalifuun dañu tax ñuy juyookat ñoom benn lañu woon mooy sunu mag ñi ndax ñoom dañoo ragaloon yàlla dëgg ragal ab tool nag soo fekkewul ba ko borom di ruuj ak ba mu koy bay nga ñëw fekk mu ñor ngay lekk doo xam coono ba ca borom daj waaye nun taalibe sëriñ Tuubaa yi wala kulli alin sëriñ bi ndenkaan lu leer la nu bàyyee te mooy falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah sëriñ bi nee na bu leen noonoo mukk ak ku gémmiñam di wax laa ilaha illa allah te ñàkk topp ndigal nag dafay tegtale wedd gi nga topp nañu xam ne ñàkk topp ndigal képp moo alak iblis waaye mus sa bokkaale borom iblis laxnatullah alayhi bokk na ci li gën a rëy ci li mënu yàqal ñun jullit yi ñeenti mbir ba ci njëkk mooy teqalikook jullit ñi loolu moo am na ci ndab lu rëy ba ca des mooy mu fexe ba doomu aadama di bokkaale borom bu ñetteel ba mu fexe ba doomu aadama sàgg na di ko boromam sant ba noppi fent mbiri boppam di ca sonn di ca jeexal alalam ak waxtoom te di ca séentu fay borom ba ca des mooy ñàkk dimbalante gi ci jullit ñi ko borom bi manloo sant leen ñu dimbale ñi ñu tane waaye ñoom dafa mel ni dimbali ñu ko aajo woowul moo leen gënal dimbale ñu ko aajo woo ndax àdduna yii yépp di liggéeyu iblis ak di liggéeyu bakkan nag bokk yi teqal ko jullit ñi du jur lu may néewal sunu kàttan wala tanaasaw fa tafsalu wa tashaba riihukum la alxuraan wax te moo ne ñun ñëpp bokk nañu nangu ne yàlla rek mooy buur sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam du la yónni ci nun nangu nañ itam te gëm alxuraanul karim jëm nu andil laneen lu nu tàqale farfarloo ko waral te jaru ko moo tax sunu kilifa gi bayit bi mu doon jàngaloo ci gannaaw muy man sanna xayrallaahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarin soo kaddin wadur loolu ku ko gëm te settantal ko nopp ndax doomu aadama lépp ci yëngoom ñaari yëf la njariñul àdduna noflaayub alaaxira te ñaari yëpp ci loxoy borom bi la nekk nekkul ci loxob ku ñu bind in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.